fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. jaam boo xam ne nii rafetal na payam du nekk lu dul lu rafet waaye koo xam ne ki ñaawal na it payam du nekk lu dul safaan ba. ñu ngi seede ne yàlla suñu boroom kenn la ku ñu war a wéetal ci suñu làmmiñ war ko wéetal ci suñu xel war ko wéetal ci suñu xol. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la bu yàlla yónni ci xeet wi. bokki jullit yi àddina bi ñu nekk kërug nattu la waaye kërug examen la. dañ leen di nattu ci ay lu leen di bégal wala ñu nattu leen ci loo xam ne ni loraange la. suñu boroom daf lay indil mbégte tey ngir natt la ba xam mbégte moomu nan nga koy dunde wala mu teg la lor di la nattu ba xam lor jooju nan nga koy dunde. suñu boroom dana la indil metit ay jafe-jafe wala mu andi la jàmm ay yomb-yomb wala mu may la wér wala mu teg la tawat wala mu jox la koom wala mu jox la ñàkk wala mu teg ci sa wet ay bànneex wala mu teg ci sa wet ay lënt-lënt di la nattu ba xam jamono yooyu nan nga koy dunde ndax da nga rafetal wala ndax da nga koy ñaawal. ku am xel daal mooy koo xam ne lu la mën a gaar ci àdduna da nga xam ne lii ci suñu boroom la bàyyi ko nga rafetal ko. buy metit na rafet buy mbégte it na rafet bu jàmm dikkee rafetalal bu ay dikkee it rafetalal. ibnu abbas radiyallahu an ci suñu boroom fi mu waxee ne wa nabluukum nee na def leen di nattu bi sharri wal xayr daf leen di nattu ci ay metit wala ay jàmm wala tawat wala wér wala ñàkk wala koom comme ni mu lay nattoo ci lii lu dagan la lii lu xaraam la ni mu lay nattoo ci lii ak jaamu yàlla la lii ak mooy yàlla la. nattu la ndax lii ak réer la wala lii ak njub la. lum ci mën a doon ëllëg wa ilayna turjaun ci moom rek la ñuy delluwaat mu xisaab ñu ba xam yooyu nga xam ne moo ñu gaaroon nan lañ ko dunde woon. bokk yi lu la mën a dal rafetalal ndax rafetal gi moo lay may tuyaaba yi suñu boroom moo lay may ngërëmam. lu la mën a dal ci lu metti rafetalal ndax suñu boroom moo lay fay moo lay gërëm. boo rafetalee am tuyaaba waaye boo ñaawalee it am leneen. bokk yi yenn saa yi doomu aadama suñu boroom natt ko ci alal jox ko alal mayu ko ko waaye def ko dénk di ko ci natt ba xam alal ji nan la ko yore. ndax danga ci sant yàlla te mooy nga jaamoo ko yàlla wala ndax dangay weddi xéewal gi te mooy nga moye ko yàlla jaamoo ko sa bakkan. ndax wërsëg wii mu la jox ndax danga ko doyloo ci anam gu xaraam wala ndax danga ko doyloo ci anam goo xam ne nii anam gu dagan la. yenn saa suñu boroom jox la ay doom di la ci nattu ndax danga leen yar bi yàlla gërëm yonent bi gërëm ko. ndax danga leen yar ci topp yàlla ndax danga leen yar ci tere leen lu yàlla gërëmut
wala ndax yow doom yi dañ lay gënal sa alal ji ndax yow doom yi dañ lay gënal yàlla wala ndax doom yi dañ lay gënal sa yonent sallallahu alayhi wa sallam bokk yi suñu boroom dafa yónni ci ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu wërsëg jox ñu ay man-man ak pexe waaye ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def koy gënal ludul moom ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa war a gënal ludul moom bëgg yonent bi it moom nga war a jiital ci bëgg ay doom moom nga war a jiital ci bëgg ay alal suñu boroom dafa wax ne da ngeen am ci seeni soxna ak ci seeni doom maanaam dafa wax ne seeni alal ak seeni doom bàyyi leen xel ne ay noon lañuy doon ñeel leen danga am alal ndeke ne alal ji ab noon la nga am doom ndeke ne doom ji noon la nga am soxna soo xam ndeke ne ab noon la ci yow comme ni ki nga xamee ne ngay am boroom kër goo xam ndeke ne noon la ci soxnaam waaye lu mu ci mën a doon na ngeen leen moytu na ngeen moytu alal yi na ngeen moytu doom yi na ngeen moytu soxna yi walla boroom kër yi ndax seeni alal ak seeni doom fitna la ñuy doon fii ci àdduna jox dañu leen fitnaal ba dox seen diggante ak seen boroom fitna la ñuy doon ba du ngeen mën a jaamu seen boroom du ngeen mën a topp seen yonent fitna la ñuy doon ba doo xam li nga xam ne moo la war ci alal ji ak li nga xam ne waru la ci bokk yi koo xam ne kii alal wala ay doom dañ laa gënal yàlla wala dañ laa gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala alal wala doom daf laa gënal topp ndigal suñu boroom ak topp ndigal yonent bi bàyyi xel ne kooku day ku perte la koo xam ne kii alaku na fii waaye alaku na fañ jëm bokk yi suñu boroom daf laa jox alal jox la doom ngir nattu la ci waaye joxu la leen ngir nga denc leen wala nga di leen puukarewoo wala nga di leen jaamoo sa bakkan dafa am leen di ci saxaaba yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw ak diw ak diw ak diw day bari nañ alal lool bari nañ ay doom lool yonent bi ne tekk yàlla wàccee ci moom aayab ñooñu di seen alal yu bari yi seen doom yu bari yi bum la yéem bum la jaaxal bàyyil xel na loolu lépp yàlla dafa leen na ma mbugal yàlla dafa leen nar a alak moo tax mu jox leen alal yu bari yooyu ak doom yu bari yooyu bokk yi ab jaam suñu borom daf koo indi ci àdduna ngir mu jaamu yàlla waaye indiwu ko ci àdduna ngir mu jaamu bakkanam suñu borom dafa leen indi ci àdduna ngir ngeen jaamu yàlla waaye andili wu leen fi ngir ngeen jaamu seeni alal wala ngeen di jaamu seeni soxna wala ngeen di jaamu seeni doom ab jullit kenn rek la war a jaamu muy boroomam waaye wërta jaamu alal wërta jaamu soxna wërta jaamu jëkkër wërta jaamu alal bari nag ñoo xam ne kenn rek ay seen boroom muy alal ak ñoo xam ne seeni doom mooy seen boroom ak ñoo xam ne seeni bakkan mooy seen boroom ndax seeni xalaat lépp mi ngi sotteeku ci alal ji ci doom yi ci soxna yi waaye du sotteeku mukk ci bëgg yàlla wala topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen xalaat ci alal dong la jëm waaye jëme wuñ ko mukk ci jaamu seen boroom jëme wuñ ko mukk ci li nga xam ne moo leen war fii ci àdduna jëme wuñ ko mukk ci li nga xam ne moo leen war ëllëg allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinik wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin